5 éléments yi nga xamante ni nag rey nañ leen bii moom du jàll li tax du jàll mooy ñii ay commando marin lañ ay jën lañ jën liñ nit mën a wax jën maanaam bépp foo dem ci ndox boo leen tëmbaloon ci biir géej mën nañoo dem ba ci suuf géej ba fi géej yem ci liñ jàpp teg fa seen loxo génnaat. subhanallah. léegi ñooñu ñett ñi ay éléments la ñu dëkk Casamance. non ay joolaa lañ. ñetti doomu Casamance ñoo ci bokk. ñett doomu Casamance ñoo ci bokk kenn ki sax Samb la sant. élément kenn ki mi ngi dëkk Bargny Lébu la kooku sax dafa juddoo sax ci ndox bokk pour muy leer. subhanallah. ak beneen élément j'ai oublié ban jaaru xeet la ñii ñoo newoon ci bato bi bato boobu nit ñi doon wax naan ay cocaïne lañ doon dàqee ay trafic international c'est faux et typiquement faux may lancé samay frères d'armes ñi nga xamante ni ñoom ñooy les journalistes de l'armée nationale ñoo di wax DIPA nañu génn communiquer la réalité des faits bu nu fen seen askan bu nu bëgg lu neex Macky Sall dafa am arme yu Macky Sall jëndoon indi ko Sénégal en 2021 bi ëmët yi amee indi ko dugal ko palais bi gars yi xamee loolu ñëpp divulgué ko ci télé ak rajo yi moment boobu bi nervi yi bi mu joxee arme bi nervi yi ñu rey askan bi arme yooyu la Macky Sall doon rawale. waaw am na yu mu dugal ci armée bi bu jot naa information ni mélangé na ko ak armée yi. jël ko jox ko armée jox ci yenn yi armée daal di signé benn accord jox ministère de l'environnement bi benn ay quelques armes mooy ñiy les gardes forestiers daal di jël yeneen yi ki des daal di koy jox la gendarmerie nationale. léegi dafa am yu fa desoon yooyu noonu nag lañ jëloon doon ko bëgg a jaarale ci biir ndox mi pour yóbbu ko Mermoz pour denc ko fa parce que Macky Sall il n'est pas prêt pour partir pour mu leer ci bopp askanu Sénégal ñëpp xam ne Macky Sall parewul pour dem. xar kon gars yi bateau boobu noonu ay armes ñoo nekkoon ci biir. ay armes ñoo nekkoon ci biir. du cocaïne. bi bateau bi tegoo ci biir ndox mi marine dañoo am ay détecteurs yoo xam ne lépp lu tegu ci ndoxu Sénégal dañ koy gis léegi ñoom ñu s'engagé wu ñoom 5 ñi dem di interpeller ji bateau bi pour xam lan moo nekk ci biir bateau bi. subhanallah. bi ñu yeggee ba yem ci bateau bi daal di jàpp bateau bi nga xamante ni leer na leen ni ñii dañuy feeñ ñun léegi ñu bëgg a négocier parmi eux pour ñooñu bàyyi bateau bi mu jàll booy bañ ni lii du dem léegi ñu ne comme ñii nii ay doomu Casamance lañu leer na leen ne ñu ngi ci armée bi mais am na ñoo Macky Sall te dañuy feeñali secret bi ñu daal di leen jàpp kidnappé leen rey leen sànni leen ci biir ndox mi d'ici peu de temps di nga dégg ne ndox mi bokki na leen wala mun na am sax ndox mi bokki leen ñu jël leen suul leen te waxuñu ko askanu sénégalais yi lii moo am mooy information bu leer nañ te nit mënu ko dindi diir paar du ko dindi dama bëgg diir paar mu gën a communiquer bu communiquer lu weesu lii ma communiquer ma xam ne armée Sénégal moom bu yeboo ñu jaay ko def ko mandarin xolli ko ku nekk lekk sa wàll gis nga armée dafa yàgg a sacrifier ay doomu armée bi li ci ëpp ay Casamance lañu ak ay séeréer ñu ëpp ci armée nationale sénégalaise après ngay gis 1% des Wolof 1% des Lébu 1% des Joola des Soninké quelque chose là yu ñëw armée mais li ci ëpp les séeréer la et les Joola yooyu nag la Macky Sall teg pressing boo xamante ni jàpp na ne ñii ay rebelle lañu yoo xamante ni mën nañoo xëy rebelle wu te bu ñu rebelle woo mën nañoo am ndam ci kawam ñii la jàpp par benn di rey ci armée nationale sénégalaise moo leen rey ñu ngi ci biir ndox bi te fan yu néew di ngeen toog ñu ne laay bu kay foofu am na un soldat bu fa woote woon leeral na information bi ndox mi dina leen bokki xaw ma nag ba xam dañ leen di suul noonu am déet mbala ba xam dañ leen di autopsie am déet mais c'est sûr et certain que dañ leen rey loolu moom c'est sûr information bu leer te Macky Sall moo commandité
jaarale ko ci général Fall bu gendarmerie général bi interrogé wax ko général de l'armée nationale ñu wax ko benn officier bi mi ngi tudd Mbaye Dieng je sais son nom mi ngi tudd Mbaye Dieng c'est un officier supérieur de l'armée nationale boo xamante ne nii dañ ko affecté temps yii lañ ko affecté biir marine nationale mais newutoon marin du marin il n'est pas un marin dañ ko fa affecté pour mu nekk mu bokk ci commandant compagnie officier bii moo orchestré affaire bi ñu rey leen tëmbal leen ci biir ndox mi te dina feeñ léegi ci lu yàggul dara bu feeñee nag bëgg naa ñëpp taw siwaat ci laay bu kay foofu ne leen soldat ba waxoon na ko